On raconte souvent qu'épouser une jolie femme, c'est comme garder un trésor dans une maison, sans porte. Car la beauté attire les regards, éveille les jalousies et teste sans cesse la fidélité. dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Xam Sa Bopp 221 comme niñ ko baaxoo di def rek chaîne bi dañ fi waxtaanee ay histoire yoo xam ne day jàngal nit ki lu bari ci àddunaam waaye tamit dañ fiy partager lépp loo xam ne dina jariñ nit ñi kon nag suñu histoire tey mi ngi war a dox ci diggante Fatima jëkkëram ak buur bi nekk histoire boo xam ne dinañ ci jàngee lan moo tax ñuy wax naan am jabar bu rafet risque la kon nag su fekkee ni gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ndax loolu mooy tax YouTube wan ko ñeneen waaye tamit nga abonné ci chaîne bi ngir beneen vidéo buñ fi mënti dugal nga bokk ci ña koy njëkk a gis su ko defee nag ñu jublu ci suñu histoire tey. Fatima était une belle femme. On aurait dit une perle en diamant, sucée et crassée par Dieu en personne. Elle habitait avec son mari Moussa dans une cabane située dans la forêt, non loin de la demeure du roi de ce village. Moussa était un grand chasseur. En ce temps-là, toute la région faisait partie du royaume du roi tout-puissant Dolé. Fatima benn jigéen bu rafetoon lool la amoon jëkkër bu tudd Moussa ñoom ñaar nag ñu ngi dëkkoon ci àll bi yor fa seen kër boo xam ni daanaka mën nga ni dañ ko sàkket waaye nag ànd ak loolu lépp seen kër gi sorewul woon ak fi nga xamante ni fi la buuru village boobu dëkk di buur Doole ndax si jamono jooju côté bi nga xamante ni fa la Moussa ak jabaram ji di Fatima dëkkee ak benn yeneen wet yu ko jege yépp dañoo nekkoon moomeelu buur bu mag boobu di buur Doole mu nekkoon buur bu amoon doole lool ndax boo déggee pour buur Doole rek war nga xam ni kii du buur bu ndaw ba taxoon na foofu ñu dëkkee woon yépp li ko wër ak li ko féete kanam ak li ko féete ginnaaw yépp buur boobu di buur Doole moomeelam la woon. Un jour, le roi Bourdolé, qui se promenait sur son cheval, aperçoit Fatima, habillée d'une robe en soie, coiffée d'un foulard assorti, assise sur le seuil de la porte de sa cabane, en train de préparer des couscous
pour le repas du soir. Et pendant ce temps, son mari était encore à la tâche. Le roi manqua de tomber de son cheval en voyant cette beauté si rare. C'est ainsi que ses courtisans l'aidèrent à continuer son chemin. À cette époque, le royaume était en guerre contre un royaume voisin. Le lendemain, le roi Bourdolé, pour avoir le sang libre et avoir l'opportunité de parler à Fatima à l'insu de son mari, il envoie ce dernier au front. Et tous les jours qui suivent, le roi passe voir Fatima et lui apporte des cadeaux. Une nuit, il va voir Fatima dans sa cabane et lui dit: Je ne peux plus m'empêcher de te le dire. Je suis follement amoureux de toi. Je veux que tu sois ma maîtresse maintenant. Et si ton mari ne revient pas, je te prendrai comme seconde épouse. Ainsi, tu vivras dans mon palais et tu seras ma reine favorite. Gannaaw ba buur bi awee ci àll boobu nga xam ni moomeelam la, benn bés buur boobu di buur doole da doon doxantu awee nag foofee nga xamante ni fa la Fatima dëkk. waaye ci biir doxantu bi nga xamante ni buur yi moom bu ñu doxantu dañuy ànd ak seen ay dag ngir ñu mën leen a protéger. waaye nag ci biir doxantu boobu ci la buur bi gisee Fatima, ndax waxoon nañ leen ni Fatima fi mu dëkkee doonte ni ci biir àll bi la, waaye nag soreewul torop ak fi nga xamante ni la buur bi dëkkee. moo tax nag bi buur bi di amalee ay doxantoom ànd ak ay dagam, ci la gis Fatima toog ci buntu këram di defar looli nga xamante ni mooy cere ngir reeru guddi. waaye nag bi buur bi gisee Fatima ak taaram, mu nekkoon jigéen boo xam ni ku ko xool di nga ko xoolaat, ndax taar bi nga xamante ni moom la ko yàlla mayoon. loolu moo tax nag buur bi mu ko gisee dafa jommi daanaka, ndax taar bi nga xamante ni Fatima am na ko te mu nekk taar boo xam ne yombul ñu koy gis jigéen di ko am. loolu nag moo tax buur bi daal di miir ci kookee di Fatima ba sax fas ba nga xamante ne ca la yéegoon di def ab doxantoom daf saa jóge daal di daanu ci suuf, ndax
daanaka mën naa ni buur bi dafa jommi ngir gis na lu ko jommal. loolu nag moo taxoon buur bi nag daldi jël kookee di jëkkëru Fatima nga xam ni mooy Moussa rëbbkat bi mu daldi koy yóbbu ca guerre ba fa mu am, ndax ci jamono jooju dëkku buur doole bi daf doon jàmbarloo ak beneen dëkk, maanaam ñaari dëkk yi dañ doon xeex. ci noonu la ko buur bi nag yóbboo foofu noonu ca xeex ba, ndax ku nekk xam na ni xeex soldat moo koy def, waaye Moussa bi moom rëbbkat la, kon moom du soldat du dak, kon mënoon naa bañ a dem ca guerre ba. waaye nag comme Moussa nag daa yor loo xamante ni buur bi da cee tig bëtam, waaye tamit buur bi da cee am xemmemteef, loolu moo tax mu daan di koy yebal ca xeex ba ngir nag mën a waxtaan ak jabaram, waaye tamit xool nan lay def ba soxna Moussa boobu nekk soxnaam, ndax kat buur la moom suuf ya nga nekk moom nit ña fa nekk, alal ja fa nekk, fépp foo xamante ni yaa fay buur daal lépp lu fa nekk rek dagan na ci yow nga jëfandikoo ko. ci noonu nag gannaaw ba ko buur bi fexe ba jël jëkkëram daal di koy yóbbu ca guerre ba, daal di commencé nag di fa bëril tànkam, di fa jaar, di ko indil ay cadeau yu rafet. ci noonu la ko jàppoo nag di fa jaar di ko indil ay cadeau di ko seetsi ba benn bés buur bi nag daan ne nag Fatima xool naa ba xool, waaye tey moom foog ma wax la li ma yëkkati dëgg-dëgg, ndax nag su dëgg dee dëgg rek dama am cofeel ci yow, maanaam dama laa bëgg. bi mu ko waxee lool nag ci la ni ko su bëggee mën naa laa def nga nekk sama ñaareelu soxna, waaye tamit duma ci yam, dama lay def nga nekk soxna bi nga xamante ni moom laay def sama soxna bi nga xamante ni moom laa gën a bëgg, maanaam yow yaay nekk favori. ginnaaw ba Fatima déggee loolu ñu bett ko trop, waaye nag buur bi ni ko sa jëkkër jooju di Moussa nag bu ñëwaatul ci guerre boobu nga xam ni fa la dem, ndax ku nekk xam na ni dem ci xeex moom ñibbisiwaat li ñëpp a ko am, ba tax na mu ni ko nag sa jëkkër jooju bis bu demee te ñëwul, man ma la wax nii dinaa ko def, maanaam jël la nga nekk sama soxna, waaye tamit def la nga nekk sama numéro 1. Fatima calmement répond: Sire, vous avez le droit de vie et de mort sur tous les citoyens de votre royaume, y compris sur moi, bien sûr. Si vous voulez me prendre par la force, je ne peux pas résister. Mais si vous me demandez mon avis, j'aime un homme, c'est mon mari. À ces paroles, le roi reste comme pétrifié sur le lit
où il était assis. Au bout d'un long moment de silence, il se lève et rentre chez lui. Mais ce que ni le roi ni Fatima ne savaient, c'est que Moussa était revenu juste au moment où le roi entrait dans la cabane et qu'il a tout entendu. Après le départ du roi, il passe le reste de la nuit dehors avec ses soucis. Gannaaw ba buur boobu di doole ñëwee nag takk fitam fas yéene wax li ko tax a jóg dëgg-dëgg ci kookee nga xam ne mooy Fatima, wax ko ni nag ni ko su ma la waxee dëgg rek li tax mu fi indi ay cadeau waaye tamit li tax mu fi ñëw di fi jaar si di la seet si yépp lenn dong moo ko waral, mooy dama am cofeel ci yow te sama sañoon nga nekk sama jabar. Gannaaw ba Fatima déggee wax jooju nga xam ne moom la buur boobu yëkkati, ci la ko Fatima daan ne buur yow yaay buuru dëkk bi ñu nekk, bu la neexee rey képp ku la sopp ci dëkk bi ñu nekk. loolu nag moo tax soo ma bëggoon a jël soxna ak doole mënuma koo bañ, ndax ñun ñëpp say moomeel lañ, ndax yaay buuru dëkk bi. waaye nag su fekkee ni man dañ may laaj, li ma lay tontu mooy benn góor kese laa bëgg te mooy sama jëkkër. gannaaw ba Fatima waxee kàddu yooyu buur bi toog na lu yàgg ci lal ba mu toogoon, jaaxle dab ko, waaye tamit mu jommi lool, ndax buur bariwul la muy bëgg te du ko am, te ku nekk xam na ni jigéen ñu ci baari alal lim leen jaral dafa bari lool. te bu ñu amee foo xamantani wala suñu amee koo xamantani mën na leen ko jox, daanaka ñi ci xalaat du bari, dañuy dem rek ndax alal ja nga xamantani moom la kooku noonu yore, rawatina mu nekk buur. da nga xam ni boo ko defee tamit dara du la ja fekk, ndax buur borom doole la. waaye nag liñ naan l'exception confirme la règle, ndax kookee di Fatima ànd ak taar bi ko yàlla jox, waaye tamit ànd ak li buur di am doole lépp, kookee di Fatima daf ko ni man sama jëkkër laa bëgg, donte ni nag
yaay buur waaye su fekkee ni danga may laaj pour def ma soxna man benn góor kese laa bëgg te mooy sama jëkkër donte ni nag soo ma bëggoon jël par force def ma sa jabar mënuma ci dara ndax yaay buuru dëkk bi waaye su fekkee ni nag danga may laaj sama jëkkër laa bëgg te Musaa la waaye nag li nga xamante ni la buur boobu xamul woon waaye tamit Fatima moomu tamit xam ko woon mooy bu ñu commencé seen waxtaan bi yépp ba ñuy jeexalee fekk na Musaa mu ngi woon ci bunt bi di leen dégg ndax bi buur di dugg ci foofee nga xamante ni fa la soxna yi Musaa nekk dafa tombeek Musaa di jóge ca xare boobu maanaam xare bi fekk na mu jeex boobu Musaa wala ñu bisiwaat ci këram ci jamono jooju nag la buur di dugg ci néegu soxnaam bëgg a waxtaan ak moom moo tax nag seen waxtaan bi yépp Musaa mu ngi ko doon dégg loolu nag moo tax bi buur demee Musaa jaaxle dikkal ko loolu nag moo tax guddi googu mu fanaan ci ëtt ba fajar jot ndax lënt yooyu nga xamante ni moo nekk ci boppam ndax dem xare ji ñëw fekk buur di labat sa soxna tamu leer la ni buur mënuloo ko dara ndax xare ba mu jógee moom moo la fa yóbbu woon loolu nag ko mu teewul sa xel dara dootul tee sa xel au petit matin Musaa entre dans la case et réveille sa femme et lui apprend que la guerre est finie. Fatima jubile et embrasse son mari de tous les côtés. Mais ce dernier reste silencieux et calme. C'est pourquoi Fatima s'inquiète et lui pose des questions sur sa santé. Et tout, mais il reste calme. Elle s'inquiète, lui pose des questions sur sa santé et tout, mais lui reste calme, très calme. Au bout d'un moment, il dit à sa femme de rentrer chez ses parents jusqu'à ce qu'il y voie plus clair. Pourquoi? Répond-elle. Qu'est-ce que j'ai fait? Mais là aussi, pas de réponse précise. Fatima fait son sac et rentre chez ses parents. Une semaine se passe, mais Musaa ne donne pas d'explication aux parents de sa femme. C'est pourquoi il décide d'amener l'affaire chez le juge. Gannaaw bu Musaa fanaane ca ëtt ba ngir
li nga xamante ni moom la déggoon soxnaam doon ko waxtaan ak buuru dëkk bi mu xëyee nag ci la dugg ci néeg bi fekk ci fa jabaram fekk ko muy nelaw mu daal di koy yee waaye nag xamal ko ni guerre bi nga xamante ni fa laa demoon mais xare ba mujj na jeex ci loolu la kookee di Fatima daal di ànd ak mbégte ak contentement bu rëy daal di jubilé kontaan daal di koy fóon daal di nag bëgg xam ne nag jëkkëram desul ca xare ba waaye tamit jëkkëram ñëw na ak wér gi yaramam waaye ànd ak loolu lépp Moussa daal di ànd ak dal ak noppi goo xamante ni kookee di jabaram xam na ni am na lu xew ndax ku war a jóge ci xeex ñëw ñu bisiwaat sa kër ñu lay gàttanu danga war a ànd ak mbégte ndax amaana mënoon nga ñàkk sa bakkan ca xare boobu nga xam ne nga demoon waaye nag comme que yàlla may na la nga dem ca xare ba ba ñëw te ak ko sa bakkan waaye tamit amoo fa benn gaañu bi nga ñëwee waroon ngaa def leneen lu dul noppi ak déegu xamante ni ku la gis day xam ne yow mii am na lu xew wala boog am na looy nëbb loolu nag moo taxoon Fatima xam ni kii am na lu muy nëbb wala bokkut ak xare bi nga xamante ni fa la demoon loolu nag moo tax jabaram jooje di Fatima di ko laaj mais yow da nga sedd lan la yaa ngi jóge ci xare bi may jubilé yow nga sedd nii lan moo xew lan moo la fa dal daa am loo fa gis lan la wax ma xam lan moo tax nga daal di sedd nii daa am lu xew te yëguma ko di ko laaj waaye Moussa daal di noppi rek ànd ak dal xam li mu xam ci noonu la ñuy dundee ba ca suba ga xëyee nag ci la ko Moussa ne dama bëggoon nga dem sa kër way jur ndax daa am lu jaxasoo sama bopp te bëgg na nga toog fa ba keroog loolu jaxasoo sama bopp leer ngir nga mën a ñibbisiwaat ci kër gi ginnaaw bu mu ko waxee loolu nag ci la ko Fatima ne waa loolu nu mu mën a nekkee ndax man defuma la dara wala su fekkee dama laa def dara te yëguma ko wax ma ko lan moo xew lan ngay nëbbu ndax démb ba tey nii mel da ngaa noppi yaa ngi ñëw muy jubilé kontaan nga jàpp sa bopp daal di noppi ànd ak sedd goo xamante ni jaaxal na ma ndax xamee mu ko ci yow wax lu ne mu wax ko laaj ko lan la def lan laa def te yëguma ko wax ma xam waaye Moussa ba tey tontuwu ko ci noonu nag da daal di takkee ay bagaadam fas yéene nag dem foofee nga xamante ni mooy ay kër way juróom comme ni ko jëkkëram ñaane waaye nag ànd ak loolu bi mu demee ba kër ci këram bi mu demee ba kër ay way juróom tamit Moussa waxul dara luy tax ay way juróom xam ni lii moo tax Fatima ñibbisi ginnaaw nag biñ xaayee lu yàgg ngir Moussa wax leen li tax seen doom jooju ñibbisi
te Moussa waxu leen ci dara ci lañu nag daal di fas yéene yóbbu histoire boobu ci kanamu attekat bi ngir mu atte leen ñoo mën a xam lan moo waral Moussa jékki saay daan ni soxnaam soosu demal nga ñibbi seen kër pali jaxasoo sama bopp bi leer ndax ñoom ñëpp ñu xam lan moo tax Moussa wax ji la wax. En ces temps-là, le roi était aussi le juge. Le roi reçoit alors les deux parties et donne d'abord la parole à Fatima qui dit: « Moi, je n'ai rien compris. Mon mari est parti au front. J'étais contente et pressée de le voir rentrer. Mais le jour où il est arrivé, il m'a dit de partir. C'est mes parents. » Alors, le roi juge se tourne vers Moussa et lui demande: « Tu n'aimes plus cette femme ?» Moussa répond: « Je l'aime aujourd'hui plus qu'hier. » Le juge dit alors. Le juge lui dit: « Alors, pourquoi lui as-tu dit de partir ?» demande le roi. « C'est parce que j'ai peur, » répondit Moussa. « Peur de quoi ?» demande le roi et ses notables qui l'entouraient. Une nuit, continue Moussa, j'ai vu les traces d'un lion dans ma maison. Comme je n'ai pas la force de protéger ma femme, ni de me protéger, je lui ai demandé de partir chez ses parents. Le roi reste alors longtemps silencieux, puis dit à Moussa: « Est-ce que tu as remarqué des dégâts après le passage du lion? » « Non, » dit ce dernier. « Alors, retournez-vous, c'est vous, tous les deux, car à partir d'aujourd'hui, le lion ne viendra plus vous déranger. » Gannaaw ba Moussa waxee kooke di jabaram Fatima ni ko nag dama bëggoon nga dellu seen kër, ma toog waxtaan ak sama xel, waxtaan ak sama njëgënaay, xoolaat bu baax ndax di jaxasoo sama xel mën a leer waaye tamit ma mën a xamaat fan laay teg sama tànk. waaye bi ñu toogee ab diir kookee di Moussa joxewul benn leeral buy tax kookee ñooñee nga xamante ni ñooy ay wéyjuru jabaram mën a xam lan moo tax seen doom jëkkëram daan ni ko mu ñibbisi, waaye tamit kookee tamit di jabaram xamul lan moo tax jëkkëram daan ni ko demal seen kër. loolu moo tax nag kookee nga xam ni moo jabaram ak ay parents am ñu daldi foog ñu jël histoire bi yóbbu ko nag ci kanamu attekat bi, te jamono boobu attekat bi moo nekkoon buur bi, ndax buur bi moo doon atte lépp loo xamante ni xew na ca péncam. wala nga ni moo doon atte lépp lu nga xam ne xew na ca dëkk ba mu yilif. ci noonu
lañu ñëwee nag ci kanamu buur ngir xam lan moo waral Moussa doxalee nii mu doxalee. bu ñu ñëwee nag ba ci kanamu buur ci la buur daa dee njëkk a laaj kookee di Fatima waaye Fatima daan ni ko buur man dama xamul lan moo xew sama diggante ak sama borom kër ndax kat bi mu fu jógee dem xare ma namoon ko loolu mu ñibbisi ak jàmm ma kontaan torop ndax li mu demoon daf ma manqué woon ba tax na bi mu ñëwee dama kontaan loolu waaye gis naa ni ànd ak loolu may kontaan yépp kii di sama borom kër moom bi mu ñëwee dafa sedd calme torop te loolu xam moo ko woon ci moom waaye tamit bu ñu xëyee ci suba ga la ma wax ni ma dem suñ kër taxaw ma lan moo ko waral ci noonu buur daldi dem nag ci Moussa dal ni ko yow jóge nga xare sa jabar gàttandu la kontaan bay bëgg a dee yow nga ñëw daan ni ko mu ñibbi seen kër ci loo xam ni waxoo ko lan moo tax kon nag yow la ñuy déglu ndax dangaa bëggatul sa jabar wala lan moo xew Moussa daan ni buur bi sama jabar de bëgg gi ma ko bëgg tey jii mu gën a ëpp doole que mbëggeel bi nga xamante ne amoon naa ko ci moom démb maanaam tey laa ko gën a bëgg ka démb buur bi daan ne ko waaw su fekkee ni loolu ngay wax dëgg la lan moo tax kon nga ni ko mu dem ñibbi seen kër Moussa daan ni ko parce que dama ragal buur daan ni ko ragal lan nga war a ragal waaw ndax ñëw rek ni dama ragal loolu dafa yomb trop moo tax buur ak ay jegeñaaleem ñoom ñëpp ànd maase daan ni ko yow lan ngay ragal loolu nag moo tax Moussa daan ni leen benn guddi dama ñëw sama kër gis fa ay tànki gaynde te ma xam ni mënuma aar sama soxna ci gaynde googu waaye man tamit sax mënuma aar sama bopp ci gaynde googu loolu moo tax ma daan ni wax sama jabar mu daldi ñibbi kër papam ak yaayam ba ma am solution ci loolu bi Moussa waxee lool nag buur daal di xam ni kat gaynde googu Moussa wax du kenn ku dul moom ndax nag xam na ni Moussa gis na ko loolu moo tax bi Moussa waxee ni dafa gis gaynde te moom sax lott na ci aar boppam ci gaynde googu waxuma laak di aar jabaram ci gaynde googu ci la buur nag daa di toog lu yàgg sa ngéem waaye tamit jaaxle xam ni kat kii di Moussa li muy wax nii waxta keneen ku dul moom ginnaaw nag ba buur daa di noppee lu yàgg di xalaat ci boppam ci la ko daa di laajaatee daan ne ko Moussa est-ce que bi gaynde gi demee gis nga mu def fa lenn loo xam ni ak yàq la mu daan ni ko déedéet gaynde gi de ba mu génnee gis moom mu yàq fa dara mu daan ni ko nag kon nag
jëlal sa jabar ngi ñibbiwaat seen kër te xam ni kat gaynde googu doo leen ko musa gisati seen kër di des seen dund. kon nag ñu xam ni noonu la histoire bi mujjee jeexee ndax kookee di buur bi nga xamante ni dafa bëggoon a jël soxna ci jabaru Moussa boobu nga xam ne moom la bëggoon sàkkal pexe ba yóbbu ko ca xare ba waaye ba Moussa ñu bisee nag tombanteeg buur di dugg këram mu taxaw sa buntu ba déglu ko lam doon wax ak jabar mi yëpp mu xam ko ci la ko nag ne demal nga ñibbi seen kër ndax man mii buur moo ëpp doole te xam naa ni comme que man mënuma aar sama bopp ci buur man sama jabar nag tamit waruma ko mën a aar ci buur loolu moo taxoon nag bu daan ni jabaram ñibbi seen kër. Alors vous voyez, la beauté peut être un cadeau mais aussi une épreuve, car derrière chaque visage charmant, c'est la sincérité du cœur qui compte vraiment. Retenons que l'apparence n'assure jamais le bonheur. Seule la loyauté bâtit une maison solide. Et si vous avez aimé cette histoire et veut en découvrir d'autres encore plus surprenantes, abonne-toi et partage la vidéo pour que personne n'oublie cette histoire. kon nag yéen ñi nga xamante ni vidéo bi neex na leen ngeen aimé vidéo bi waaye tamit ngeen partagé ko ak yeneen ku nga xamante ni dina ci mën a jàngee waaye tamit ngeen abonné ci chaîne bi ndax loolu dina ci am solo loolu. jaa ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.